cey tout temps que adiya u salafiyya di réeral nañ leen rek sànq nañ leen réeral nañ leen rek bañ ne mër ko wet dem safara léegi nga dégg fii ci nit ñi di ko wax na diw sàngam ku ko gëmut boo dee torox ah man li ci yéeme mooy ñi ko gëmut maanaam te ñoom nekkuñu fi nga xam ne léeg-léeg sax maanaam fekkuñ ko fi loolu dafa garaaw loolu garaaw a garaaw la wallahi innahum daxaaya masakin min shubuhaati mashaayixihim ay naam nguur si di wax kenn la ci ñoom te mooy Murtada Ñang kenn la ci tuutànk adiya salafi yi dàq coow ñu gën a ràññee ko ci wàllu coow ci wàllu xam-xam di mbokk ci Abdul Ahad Ñang albaaxi saxafi donte albaaxi saxafi mu Abdul Ahad Ñang suñu dafa la ko tawfiq mu nekk ci yoonu sunna wu weer wu leer bi muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati fa tilka junna moom mii nag moom dañ koo ndax dugal ci bopp bi ay lënt loolu waral mu daal di finqaloo yoonu sirata mustaqim daal la ci ñàll wi mu ne tay lii da lañ naan ramat ni bidaiha fan sallat nag li arab na ramat ni bidaiha fan sallat maanaam géej ngay xës yéet nee na dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne diw sàngam ku ko gëmul alku nga wala sawra nga jëm comme ni nga ko waxee moom daa xamul ni lii muy wax nii moom ci téere adiya salafiyya la nekk lii muy wax nii mi ngi nekk ci téere adiya salafiyya maanaam ci téere yi manhajam ci téere masaayix xam lii muy wax nii ci la ne lu koy firndeel page bii ma affiché maa ngi ko jukkee ci seen téere bi tudd al jalasat at-tullabiyya li sharh al aqidati al wasitiyya kan moo ko taalif seen koy loolu yi nga xam ne kilifa gu mag la ci ñoom de cheikh Mohammed bin Abdillah al-Ghunayman cheikh Ghunayman loolu mi ngi ko wax ci page 38 page bi mi ngi nekk ci page 38 xoolal fii lan la wax nee na cheikhul islam ibni Taymiyya rahimahullah azza nit ñi dañoo xaajale dañoo séddale koo ci moom ñaari xaaj yaa ngi dégg de déglul mu ne wal waaqi' ci page bi anna da'wata cheikh Mohammed ibn Abdul Wahhab imtidaadun li da'wati cheikh ibni Taymiyya rahimahullah azza wajal maanaam li muy waaj a wax ma tënkal leen ko dani ci ibni Taymiyya bëgg ibni Taymiyya ak topp ibni Taymiyya ci ibni Taymiyya la ñu ràññeelee ab jullit ak ku dul jullit ibni Taymiyya ci ibni Taymiyya la ñu ràññeelee ab jullit ak ku dul jullit ci ibni Taymiyya la ñu ràññeelee kuy dund sunna ak ku nekk ci bidaa maanaam balance bi ñu ràññeelee kii jullit la wala du jullit loolu nekkatul alquran nekkatul sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggal ibnu Taymiyya ñu xam ne ab jullit nga am nga tawxiid mucc nga ci sunna mucc nga ci bidaa yaa ngi ci sunna bañal ibnu Taymiyya ñu xam ne ab yéefar nga ci shirka nga nekk te it nekkoo ci sunna nee na laa nazaalu loolu nag seen koy loolu di Muhammad Hamid al-Fiqi moo ko wax nga xam ne moo jiitu woon jamaatu ansaari sunnat al-muhammadiyya moo ko insha moo ko kii nee na laa nazaalu nacrifu wa numayizu bayna ahli tawxidi wa sunna fi mahabbati ibni Taymiyya nee na ñun dañuñu di xàmmee ak ràññatle ñan ñooy ahlu sunna ahlu tawxid ak ñan ñoo nekkul ahlu sunna ak ahlu tawxid maanaam ñan ñoo gëm yàlla ak ñan ñoo gëmul yàlla ñan ñoo nekk sunna ak ñan ñoo nekkul sunna balance bi ñu koy ràññatlee mooy ci bëgg ibnu Taymiyya mu ne fa man kaana yubghiduhu arafna annahu laysa min ahli tawxid wala min ahli sunna képp koo xam ne daa bañ ibnu Taymiyya dañu xam ne kii bokku ci ahlu tawxid du ab jullit bokku ci ahli sunna wa man kaana yuhibbuhu arafna annahu min ahli tawxid wa sunna képp koo xam ne bëgg nga ibnu Taymiyya dañuy xam ne yow mii ab jullit nga mooy am nga tawxid am nga sunna waaw loolu koo xam ne lu mel ni moo nekk sa téere la ngay ñëwee di wej ci loo xamul mooy li ñuy wax rek maanaam fi mu ne bëri na loo xam ne ña ngi cay wax di ko jéem xamuñ ne ma ngi seen téere yi man damay wax ne yu bëree bëri ci Yusuf Yank yi théorie ñeeri Yusuf Yank yi ci ñoom la ëppee wahdatu wujud da nga ko fekk ci seen téere yi ilmul batin da nga ko fekk ci seen téere yi kashfu da nga ko fekk ci seen téere yi maanaam lu ne ngay fekk lu ne lu nekk ci fekk waaw dangaa wax ne dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne diw sàngam ku ko bëgg yow nàngam waaw nooy def ak seen waxi cheikh bii nga xam ne moom kilifa la ci yéen ba pare nag Cheikh ne man toxal ko ngir rotal ko fii wax ne ci Ibnu Taymiyya la ñuy xàmmee kuy jullit ku du jullit bëgg la Ibnu Taymiyya am jullit am nga tawxiid
bañ a Ibnu Taymiya du ab jullit, bëgg Ibnu Taymiya yaa ngi ci sunna, bañ a Ibnu Taymiya nekkul sunna. waaye léegi borom xam-xamu lislaam ya nga xam ne ñoom dañoo juyoo woon ak Ibnu Taymiya nag moom nga xam ne ay borom ahlu jamaa ku demee ne al imam Subki alayhi rahmatu rabbil alamin nga xam ne radd na ko, ku demee ne al imam Ibn Hajar al Haytami ci al fatawa al hadith al kubra nga xam ne wax dëgg yàlla lam yekk na ko loo xam ne donte nag jàpp nañ ni lu mel noonu waree si ko woon ñekk borom xam-xam. Ibn Taymiya malgré ni tàbbi na ci ay njuumte tàbbi na ci ay mbir yoo xam ne ay njombel yu kenn mënta misaal ci buntu li ñu tuddee al ilahiyat al asma wa sifaat, waaye nag rahimahullah azza kaana aaliman kabiran jalil al qadr. waaw nan ngay def ak Ibn Hajar, nan ngay def ak ñenn ci borom xam-xam yi da ngeen dul xam te du ngeen noppi. xam naa denc naa ci yu bari ci ndéggati ngóor si man nag ñu mel nii ñoo ma ñor moom ñii ma mën naa leen toll ci xam-xam, waaye ñii ne ci toog moom su ma leen bañoon ñàkkatoon sax mooy gën, ndax dañoo jàngut xame wuñu fi ñu taxaw. kii sax moom xaw naa tane tuuti donte nag moom dañ ko réeral ci buntu xam-xam yu bari da caa réer. barakallahu fiikum. salaamaaleykum. ndax bidaa yëpp a bon wala am na bidaa bu rafet ak bu rafetut, am na bidaa bu islaam nangu ak bu islaam nanguwut? li may wax nag maa ngi nii tiim téere yi nga xam ne ci lay dellu, inventé wu ma, sosuma, créé wu ma. ñu bëri ñu ngi may naan ñëwal ci bidaa, ñëwal ci bidaa. beneen ba ca topp mooy ñi nga xam ne ñoo gën a mën a dàq di wax ni bidaa bu rafet amut, ci seen delluwaay laay dellu pour xamal leen ni bëri na ñoo xam ne dañuy trompé wala jànguñu wala dañuy dégg ay ustaas wala ay seex di wax rek ñu jàpp si fekk delluwuñ ci téere yi. su ko defee jàppal ñaari hadis yi nga xam ne ñiy dàq bidaa ci la ñuy sukkandiku, ñiy saxal bidaa tamit di wax ni bidaa bu rafet am na ci la ñuy sukkandiku. jàppal ñaari hadis yi. hadis bi si jiitu mooy man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. jàppal hadis boobu baax a baax a baax, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. képp koo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne képp koo xam ne da ngaa sos ci diine ji loo xam ne bokku ci des na la ko delloo. nga jàpp tam li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni man sanna fil islami sunnatan hasana. képp koo xam ne da ngaa créer ab sunna su rafet ci diine di nga am yool ak yoolu képp ku ko jëfe. noonu tam safaan ba képp ku créer safaan ci diine ak yi ñu demee. léegi nag déglu leen bu baax li ma bëgg a wax. dañuy dellu ku ne xam ne ni Hanaabila ñoom ñooy ahlul hadis, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo topp imam Ahmad ibnu Hanbal, donte ni yeneen mazhab yi ay ahlul hadis lañ, waaye ñii dañ cee siiwee ba bañ nañ ko ba dañ leen di tudde dañuy tuddee imam Ahmad ibnu Hanbal jabalu sunna. naka la imam Ahmad ibnu Hanbal gisee yi nga xam ne noonu lañ ko sosee ci ginnaaw, te ñu bëri ci ñi nga xam ne tey dañuy dàkk bidaa ci moom la ñuy dellu, naka la ko gisee? ak tamit hadis bi nii. hadis bi dañuy dellu ci benn borom xam-xam bu ñuy wax al allaama ibnu Rajab al Hanbali. moom naka la déggee hadis man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. moom li mu ko déggee mooy dafa ne Ahmad al allaama ibnu Rajab al Hanbali moom moo wax lii. dinaa ñëw ci imam Shafi, dinaa ñëw ci borom xam-xam yi. nañ jël ibnu Rajab nee na wal muraadu bil bid'a ma ahdasa mimma la asla lahu fi sharia yadullu alayhi wa amma ma kaana lahu aslu min ash-shar yadullu alayhi fa laysa bi bid'a shar'an wa in kaana bid'a lughatan. mu ne hadis bi Yonent bi wax ni képp ku sos ci suñu mbir mi lu ci bokkul des na la ko delloo. nee na mooy loo xam ne déglul baat bi, lu ci bokkul. nee na loo xam ne amul asl mënuñ koo delloo. bu dee tudd yàlla la, tudd yàlla des na ko mën a am na fuñ ko mën a delloo ci sunna ak alquran. léegi nag yi mel noonu li ci mel ni tudd yàlla, moo xam da nga koy def suba ak ngoon, moo xam da nga koy def guddi ak bëccëg, am na ayaat yi ñu ko mën a delloo, jarul ma ciy dëkk. te kii ci Hanaabila yi la bokk. léegi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxaat ni xayrul a'maal adwamuha wa in qalla. bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi mooy jëf joo xam ne da nga koo saxal donte ne lu néew la. léegi nag di nga ma ne kon ki sas boppam wird suba ak ngoon wala guddi ak bëccëg nag donte ni amu ci xadis bu muy dellu, xadis bi day nekk delluwaayam. mooy bu dee da ngaa sas sa bopp téeméeri yoon wala ñaari téeméeri yoon wird wala ñetti téeméeri yoon ci suba yi ak ngoon yi, yëgal ne xadis bi mooy sa delluwaay. kon lii am na cosaan. léegi nag yi mel nii la Ibnu Rajab wax ni lépp loo xam ne sos nañ ko ci diine te am na delluwaay ci diine, am fuñ ko mën a delloo ci diine, loolu kenn du ko tuddee bid'a. mën nañ ko tuddee bid'a lughatan, mooy bid'a la ci lu ñu sos mooy lughatan, waaye nekkul bid'a shar'an. gis nga lii la Ibnu Rajab al Hanbali wax. léegi loolu mooy man ahdasa fi amrina ma laysa min fa huwa radd. contraire bi maanaam liy tontu hadis bi di man sanna fil islam sunnatan hasana. léegi ci mel noonu ñu dellu ci ki nga xam ne moom la ñuy wax imam ash-Shafi'i. imam Shafi'i dafa wax ni
keroog ni ko Abdurahman ibn Abdul Qaari nettalee mu ne mook Omar ibn al-Khattab dañoo génn ci jumaa ji comme xayt salaatu tarawih ni ngeen ko gisee nit ñi di julli benn te julli mbooloo ci naafil amul woon ci weeru koor Omar ibn al-Khattab dajale leen ci Ubay ibn Kaab comme ni ngeen ko xamee xadis bi siiw na ngir ñu am benn imam mu jiite leen ñu taxawal julli googu noonu ci mbooloo mu ne lii bidaa la te Seydina Omar sa noonu la ko tuddee mooy ba mu ko créé ba noppi ci ëllëg sa mu ñëwaat gis Ubay ibn Kaab jiite leen ñuy julli mu ne ni amal bidaatu haasihi ndaw bidaa bu rafet yaa ngi dégg léegi nag imam Saafi ne yaani annaha muhdasatun lam takun wa ida kanat fa laysa fiha raddun lima madaha mu ne kon lii li nga ciy déggee mooy Seydina Omar moom moo sos mbir mi ñu ne te ñi fi nekk di dàkk bidaa bu rafet am na dañ lay wax ni bidaa la rek léegi nag imam Saafi bokk na ci lim sukkandiku mooy te imam Saafi ku ne xam ne ni borom xam-xam yu mag ñoo ko topp ay Nawawi Ibnu Xajar borom xam-xam yu ay kàngam ñooy nekk ay taalibe imam Saafi nekk ci mazhabam imam Saafi ne lii da nga ciy déggee kon man sanna fil islam yeneen ba muy wax waxul xam nga di nga gis ku ñëw fii ne la yeneen wax na alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaai ar-rashidin al-mahdiyyin xadis bi déglul xadis bi ni yeneen waxul ida sanna fil islam min xulafaai wala man sanna fil islam min xulafaai gis nga man sanna rek la wax man sanna daf koo boyal dafa itlaaq baat bi daf koo boyal kum mën a doon Seydina Aliin Bari mii bu kër yeewee birdu suba ak ngoon te mu mun koo delloo ci alquran day dugg ci man sanna imam Shaafi foofu la sukkandiku déglul bu baax li ma lay wax imam Shaafi moo tax mun nu mu doon tuddee bidaa mooy bidaa mahmuda ak bidaa mazmuma nii la ko doon tàkkalee dafa doon wax ni nekkul bidaa yëpp a bon am na bidaa boo xam ne bidaa bu rafet la waaye am na boo xam ne bu ñu ŋàññi la bokk na ci yooyu ba tey mooy te li mu la waxoon man sanna jàppal qaida boobu baax man sanna mooy Seydina Usmaan ibn Affan ba mu nekkee xalifa moom moo yokk noddu zawal ci julli gi pour nit ñi mën a préparer imam Shaafi nee na noddu googu bidaa la ko Abdullahi ibnu Omar doon tuddee gis nga bidaa la ko doon tuddee Ibn Rajab nee na bidaa du tax Abdullahi ibnu Omar doon tuddee jëfi Usmaan jooju bidaa comme ni baayam tuddee woon dajale gim dajale julli ñi ñuy julli naafila tuddee ko bidaa noonu rek la ko tuddee bidaa léegi nag imam Shaafi moom da doon wax ni bidaa da ñaari bidaa la al bidaatu bidaataani bidaatun mahmuda wa bidaatun mazmuma mu ne yemul foofu mu ne fa maa waafaqa sunna fa huwa mahmud wa maa xaalafa sunna fa huwa mazmum waxtajja bi qawli Omar radiyallahu anhu ni'mal bidaatu hiya gis nga imam Shaafi moo tax ñiy dàkk naan bidaa bu rafet amul kullu bi dafa labal lépp ñoom ba léegi xamuñu ku toll ni imam Shaafi nee na ñaari bidaa ñoo am bidaa boo xam ne bu ñu sant la bu ñu rafetlu la ak bidaa boo xam ne bu ñu ŋàññi la bu ñaaw la lii la imam Shaafi wax su ko defee nga ñëw ci kurus comme lii kurus wala lii ñu koy wérdee kurus yii nii ak kurus bi nekk ci téléphone bi ak kurus bi nga xam ne tamit kaamil bi nekk ci téléphone bi ak kaamil bi nga xam ne dañ koo móol mu nekk nii luy seen différence damay faral di wax ni da ngay gis ko dàkk kurus moo xam kurus yi ñuy wérdee nii la par paire wala kurus boo xam ne électronique yi la mu dàkk lépp boo dàkkee da ngay dàkkaale ba kurus bi nekk ci biir téléphone bi gis naa sa benn cheikh bu koy dàkk léegi nag foofu li nga fay jàngee mooy boo dàkkee kurus boobu tey dàkkal kaamil bi ci téléphone bi kon boo dàkkee kaamil bi ci téléphone bi kaamil bii lu ñu sos la jamono yeneen bi amutoon nuñ ko toftalee nii tartib bii mu am amutoon léegi nag moo tax kon foog bidaa mahmuda daal di am moo tax dañ borom xam-xam yi li ci mel ni ñoom imam Shaafi li ci mel ni ñoom Ibnu Rajab borom xam-xam yu bare ñoom Mustafa Ahmad yëpp dañ koy dugal ci biir bidaa mahmuda ñi jàll ci kurus léegi Ahmad ibnu Hanbal mi nga xam ne ñu ëpp ci ñuy taral ci wàllu bidaa ci moom la ñuy dellu naka la gisee woon kurus moom Abdullah nee na daan naa gis sama papa bu amee jigéen joo xam ne dafa teewoo am doom am na lu mu ko daan bindal mu sangoo ko wala mu naan ko wala mu raayoo ko ci alquranul karim ak ay du'a yu baax mu ne tam daan na ko bindal ay mbokkam ak ay jegeñaaleem ñu baree ñoo xam ne am na lu leen doon métti daan na leen bindal ay mbir ñu sangoo ko waaye lépp nag comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci hadis mooy moo xam mocc la moo xam lu mu mën a doon du am ay baat yoo xam ne shirk lay tegtale du am lenn loo xam ne sharia da koy tere Abdullahi nee na sama papa daan na def lii nee na Ahmad ibnu Hanbal daan na def loolu léegi nag ñi ñëw ci sikar maanaam di wirdee kurus wala di wirdee ci say loxo ak yi ñuy demee Ahmad ibnu Hanbal bañ ko laajee ndax wirdee kurus xam nga dina am ñu lay indil xadis Abdullah ibnu Mas'ud te xadis boobu am na ay bëri luñ ci jam ñu ñëw ci xadis bi Ahmad ibnu Hanbal bañ ko laajee ndax wirdee kurus
dagan na wala daganut xam nga lan la tontu dafa ne Abu Hurayra qad faala zalika Abu Hurayra wa Saad nee na ñaari saxaaba yu mag yi daan nañ ko def gis nga ñaari saxaaba yu mag yi daan nañ wirdee kurus daan nañ wirdee seen loxo daan nañ wirdee kurus moom Ahmad ibnu Hanbal moom moo wax waaye Ahmad ibnu Hanbal yemul foofu taalibeem bi ñuy wax Moustapha Hamd daan na wax ni docteur Moustapha ñu bëri xam nañ ko doon na wax ni Ahmad ibnu Hanbal wa anna al imam Ahmad la yusaari fi lxukmi bil bida ala al afal taalama wajada laha aslan fi sunna nee na lépp loo xam ne Ahmad ibnu Hanbal daan na fekk cosaan li ci sunna du ko tuddee bidaa Ahmad ibnu Hanbal daaw ko tuddee bidaa sax waxuma la sa naan bidaa bu rafet wala bu ñaaw de waaye aslan da ko dul sax tuddee bidaa beneen ba ca topp mooy wirdee kurus am na sëriñam bu siiw ñu koy wax Yahya al-Qattaan mooy Yahya ibnu Saïd al-Qattaan Yahya ibnu al-Qattaan moo gën a siiw ci sëriñu imaam Ahmad yi gën a mag la bokk imaamu Zahabi nee na Yahya daan naa ñëw ci Yahya ibnu Qattaan fekk ko muy wird yor kurus di ko wirdee dugal ko ci biir loxom comme ni mu amee ci as-salaf lu ci mel ni nday jullit ñi daan jël ay xooxu tàndarma di ko compté kon yaakaar naa ñii di ay borom xam-xam seen wax ji te man moom laa àndal mooy bid'a mahmuda mooy bid'atu xasana dafa am ca lu sax beneen ba ca topp dafa am ñuy leerluwaat ci ndax tudd yàlla lu ëpp téeméeri yoon am na loolu nee naa képp ku ne tudd yàlla lu ëpp téeméeri yoon saxul ci sunna ndax am na ci sunna am ñu koy weddi ne saxul ci sunna gàttu àlluwee mënta romb loolu ak kooku mën a wax ne dégg naa nag ay borom xam-xam yi mag di ko wax xormal naa leen trop waaye jàpp naa ne loolu njuumte gën a koo rëy naa la indil benn xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo wax ni boo demee ci musnad Ahmad ci xadis Amr ibnu Suayb mu jëlee ko ci baayam jëlee ko ci maamam yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qaala laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mi'atay marra fi yawmin lam yasbiqhu ahadun kana qablahu wa la yudriku ahadun ba'dahu illa bi afdali min amalihi te xadis bi xadis saxiix xasan mooy xasanul isnaad xadis bi xadis bu wér la mu ngi ci musnad Ahmad ci musnad Abdullah ibnu Omar ci volume 11 boo demee di nga fa fekk xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo wax ni képp ku wax laa ilaha illallah ñaari téeméeri yoon xam nga gars yi boo leen waxee fazkurullaha zikran kasiran ñu ne la noo amul ab léegi nag xadis bi moom xam nga téeméeri yoon la gars yi wax xadis bi moom dafa ne ñaari téeméeri yoon lii la xadis bi wax subhanallah moo tax gaaw a wax wala gaaw a weddi baaxul il faut nga gëstu ñenn ñi nag dama leen di comprendre ndax damay xam ne mënuñu xëy na amuñu fu ñuy jaar ba gëstu ba àgg ci téere yi dañuy déglu lu cheikh di wax wala lu ustaas di wax rek ñu jàpp ci waaye am na ñoo xam ne nag yàlla dimbali na leen mën nañoo gëstu waaye parparloo moo leen ko yóbbee moo tax nit balaa ngaa wax wala di weddi ngal la na nga gëstu bu baax a baax a baax te li may wax nii képp ku dellu ci sunan yi wala nga dellu ci sixaax yi di nga ko ci fekk inventé wu ma ci dara créé wu ma ci dara léegi nag balaa maa ñëw di dellu ci téere yi nga xam ne li ma wax fii yëpp boo delloo ci téere yooyu di nga ko ci fekk damay ñëw ci Ahmad ibnu Hanbal mi nga xam ne ci moom laa doon dellu ay waxam ak ay waxi ay taalibeem nga xam ne ñu ëpp ñuy wéyoo salafiyé ci Sénégal Ahmad ibnu Hanbal moo xam nañ ko te lu ëpp ci seen delluwaay da ngay fekk ñu dëppoo ci ak Ahmad ibnu Hanbal mën nga ne ci mazhab Hanbali lañ nekk donte ni am na ñoo xam ne dañuy bañ loolu ala kulli haal léegi nag Cheikhul Islam ibnu Taymiyya nee na anna imam Ahmad mimman lam yujad lahu qawlun yuxaalifu nassan saxihan gis nga nee na imaam Ahmad ibn Hanbal dafa bokk ci ñi nga xam ne mënuñu fekk ci seen wax benn wax di wér joo xam ne day wuteeg nas benn wax boo xam ne day waroog nas bu wér Cheikhul Islam ibnu Taymiyya moom moo seddal li Ahmad ibn Hanbal ne te yemul foofu nee na wa ahmad kaana a'lamu min ghayrihi bil kitab wa sunna allahu akbar wa aqwalu sahaba wa tabi'in lahum bi ihsan nee na Ahmad ibn Hanbal bokk na ci ñi nga xam ne moom moo gën a xam keneen ku dul moom ci kitaab allah ak sunnatu rasul alquran ak sunna ku ko gën a dégg Ahmad ibn Hanbal moom ibnu Taymiyya nee na gisu ko nee na wa aqwalu sahaba ak waxi sahaaba yi wa tabi'in radiyallahu anhum nee na gisuma ku gën a dégg Ahmad ibn Hanbal alquran ak sunna wala ku ko gën a dégg waxu sahaaba yi te Ahmad ibn Hanbal saxal na lii beneen ba ci topp nañu ñëw ci téere yi nga xam ne ci laa sukkandiku ba wax la li ma la bëgg a wax lépp ginnaaw waxi Cheikhul Islam ibnu Taymiyya bi ma la indil fii ak lim seedal Ahmad ibn Hanbal kon yaakaar naa waxi Ahmad ibn Hanbal du ma ko jëndee benn waxi Seydina Ali mi nga xam ne mu ngi taxawàllu ci mbedd mi Ahmad ibn Hanbal jabalu sunna yaakaar naa lu mu wax te gis ngeen li mu wax ci bidaa ak yooyu beneen ba ci topp ibnu Taymiyya am na fu mu wuteeg Ahmad ibn Hanbal donte ni dafay dellu ci moom ci mazhabam lu bare bari waaye am na fu mu wute ak moom ala kulli haal beneen ba ca topp mooy imam Shafi ni mu nekkee sëriñ ci Ahmad ibn Hanbal noonu la imam Malik nekkee ci sëriñam kon ñii bu ñu seedalee Ahmad ibn Hanbal taxawee dëppoo ak Shafi ci wax yi kon yaakaar naa wax jooju doy na
ginnaaw xadis yi ma la indil ci sunan yeeg si xaax yi boo delloo ci al bidaa fi fil mafhum al islami nga xam ne ibnu daqiq ci safha 11 volume 12 di nga ci fekk wax ji boo delloo tam ci as-saadatul xanaabila waxtilaafihim ma salafiyatil muasira bu docteur Moustapha Ahmad mun naa ne boobu rek buñ ko tuddoon nga xam ne lu baree bari la fay leeral lu bari loo xam ne bëri na tey kuy wéyoo salafiya wuute na ko ak Ahmad ibnu Hanbal wuute na ko ak salafiya yi nga xam ne ñoom ñoo tax ñuy wax as-salafu saalih di saxaaba yak taabiini ak atba'u taabiini wuute nañ ci yaakaar naa téere yeeg lu baree bari di nga ko ci fekk boo demee tam ci jaamiul ulum di nga ci fekk li ma la fi wax lu baree bari ci téere boobu xëy na bugguma nekk fi di lim téere yi dina xaw a bëri musnad ahmad wax naa xadis bi nga xam ne moom laa ci jëlee lii rek dafa doyoon sëkk ci ay delluwaay yoo xam ne boo ci delloo am na tam Siyar A'lamin Nubala histoire bi ma la nettali sànq ci Abdullah ibn Omar boo demee di nga ko ci fekk xëy na mënuñu tudd masaadir yëpp dafay bëri ala kulli haal lii mooy li nga xam ne mooy mawqifu imaam Ahmad ibn Hanbal ci bidaa ndax bidaa xasana am na comme ni bidaa sayyi'a amee Ahmad ibn Hanbal nee na am na te saxal na ko te borom xam-xam yu bëri ci mazhabam saxal nañ ko ci ay taalibeem ak ay sëriñam kon nag ngalla balaa ñoo wax ci diine nañuy gëstu dinaa ñëw ci beneen partie ci mbir yu bari yoo xam ne tey ñu ngi koy weddi te mu am ay delluwaay yu wér ci diine ginnaaw loolu tam dinañ ñëw ci yi nga xam ne ñu ngi koy sos ci diine ji te amul benn delluwaay bu wér bu dee mbooloo def na ko bu ko mbooloo defu tey ñu si bokk yam des na ci dëkk incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur